probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bari na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex la leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaane yàlla ci suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yeey assalamu alaikum alaikum yeah assalamu alaikum alaikum yeah assalamu alaikum alaikum yeah fii laa sol ci koor gi ay yére tubaab nga topp ma lii du yére koor lii zone ma zone la waaye ren robb yi ma dugal ci biir kër gi xanaa tegoo ci bët bii moom bii daa xañaalal waaye jàpp na ma benn bukki benn bu lu vert boobu moom la fe na waaye waxuma loolu nag man nag maa ngi doog a xam ne nag réew mi tubaarikàlla yaay sëñ Fallou rek ma bëgg nag Maam Ndiaye Savon kii fëgg dënnam ca kam di yëngu yaay sëñ Fallou mi nga xam ne am na ndam. waaw moo duggaj ci paa bi mocc la. duggaj. waaye duggaj ci paa bi mocc dënn la wax du fa gëj. waaw yow waaw kay yow bërki démb kalaame na ma ak yow yow lan nga war a jotee ak Maam Ndiaye. ah soxna dama koy jëppee. loo koy jëppee loo def. foofu bali bu baax Maam Ndiaye foofu bali bu baax Maam Ndiaye moom Maam Ndiaye xanaa jaayu saabu rek. waaw bu baree wax te wax a ko teral nag. waaye loolu ko bëgg jàppoole. ah mais bu wax jee tax nag mu tedd. macha allah sama cat ak sama catal morom benn place la woon mu wax ba am beneen place waxaan na bay waaj a tijjiwaat beneen kon wax ji jig na ko kat nag position bi mu toogee boo fa toogee woon jël nag ku wax teral boo noppee dootoo am di. kon na jënd ay micro. lan ay micro. moom Lamine Mbéraw micro moom kay. moom moo raw wala jënd micro daay lay micro allah ah. takk ci kaw oto bi foofu. yow suy dawal benn loxo lay dawalee naa maa nii yaay sa Fall sama takk sa jënd bu xam maa la takk sa jala bi sama dënn bi. waaye li nga wax waxuma ko yow nan ngay demee place Mame Ndiaye barki dem moo Ndiaye mu may la saabu ak diw ñaan ko nga dem di ko jëf sa jëf jooju noonu dem buntu place am di ko fa indil kii ba dégg naa sa deexala naroon na dóor. ci kay laa njëkk nu tudd sax
mu may ma diw mu may ma saabu nu tudd Ndaya. kuy kooku. Ndaya xaw ma kooku. parce que xam nga ko bàyyi fen. xaw ma ko. Ndaya may ma diw ma dem ci maa Njaay naka Ndaya may ma diw mu may ma diw ma saabu. dégg naa daal ko nga tuddee moo tax nga mer. ma demaa fa waxaa ko mayaat ma diw saabu mënuma dëkk di maye. wax na dëgg amoo xel. ma ne ko yaa xam. amoo xel di ma ne ko yaa xam ak sa bitig bi. waaye yow tubaari kàlla bala kooku noonu ngay wax mayee saabu dangaa timpi tàmp nga ñëw Mame Ndiaye delloowaat la teen bi nga yoroon yow purux nga doo gërëm ñamu daaw nag te bërki démb am na ku ma wax ne moom ngay ndurool bu dee kooku ngay ndurool moom. kalaa fi ne la kalaa fi ne la kalaa ne la. Mame Ndiaye nag danaa yem nag. kalaa ne la. ku niin ki. ku ne ka. netat. kalaa ci place am. daf naa du sangu xaw ma. kan maman Virgère waxul maman Virgère waxul Bambi ku niin ki daal laa wax. maa Njaay sawa moom sama daal bi noonu loo. nga ne. xase la rek. xase ma dangay xool kenn kon loo koy wax bu xolam tàng. mais moom kim la xasee ñànk kookoo dem parc an golo yëpp jug taxaw daw di làqatu ji kon xam nga ne kooku ñaaw. da ngay baax rek. maa Njaay sama lu mu laay bañ a dégg maa Njaay safa ma de. defu la dara parce que ma dëpp ma ni laa xëy lombe ba ma demee mu duma loolu ba pare ñàkk kese naa fi boutique bu fekkoon maye kese la loo ko fekk bagage. wax na dëgg. maa yóbbu la wax na dëgg baax wax na daa mën a sax ci maye. kon kay mën na tëj nag bañ a jaayati. muy salaxe. moom moo la wax du saraxe. kooku nitu social la ay biscuit lay salaxe nitu social la. nit da ngay jaay ngay salaxe. ngay salaxe waaw doy na dimbali ma. xam nga lobam yi xàññaara lii. robam yu xàññaara lii de am na ñu ko tanee am na ndax moom mi nga xëy di jaay am na ñu jaayut. parce que ma waxu Mame Ndiaye bu ma ci sonal nag ñeme nga téesante. yow yaa bëgg am ñoo gaaluwaale rek. maa tay. ma dëkk bi nag léegi yàqu na walla si la yàqu kenn ku ne ak ka nga falal ñii falak. àddina bu la nit defee nu mu deful kenn danga koy def nga deful kenn. nga affaire politique yi ñii falal ke falak ke dóor na ko xel ci bopp ñu ne ke wax na ko lekkan. doy na bu subaa la poli fee ñu ne ngaa ko beneen di ak lu bilig jël na. yow mi yaay seytaane bi nag. ñu ne maa ngi savon sa genre yi ñooy nekk ci commentaire yi di jaxase. bu subaa ñu ne waa am di million déeta waa naa amuloo. yow yaa ngi génne kii di yow dul kan nga nag. man dëkk bu baax yàlla bu fi yow ñu dee noppal nañ. waa léegi yow la teree dee yow la teree dee. non ku dee noppalu. yow la teree dee. bàkk la. comme ku dee noppalu la teree dee. dee daa saf. ah daa saf. daa métti. waaw. kon kay ñi dee kii nañ. waaw bu xasee dee na jeex na. kon yow deewal. dee ful. bébé namu naa la. yaa ngi ci jàmm jëlal chaise boobu nga ñëw toog. maa ngi nii yaa ngi ko. kaay toog nii ñëwal toog nii. naka koor gi noo ko dundee. waaye weeru koor gi nga sol sa tubay ji te xam nga ni tamit tarkal la am na lu yàlla def ci yow. kii woon si sal nii jugal naa la dugal. merci beaucoup. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. naka tàngaay bi. ah mais nag lu toll ne weeru koor nag nga sol sa sol gi. ay jeune fille nañ. ah jeune fille ba ci lan nag. xam nga ni lii boo rombee genre ñànko yi. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. ñànku nuyul kii sama xarit la fii la kii ñànku la tudd. Cheikh Mouhamed. ah Cheikh Mouhamed bu ma présenté kii xam ne manka la. daa xoolal. waa lu indi wax ji ba nga ñëwee nuyoo ko faale ma wax sa wax waaw dama ne. ma ne soxla ma laa nuyu wax sa wax bu ma ci boole. doy na wala lan la mooy seen problème. non waaw kii keroog fii laa ñëw moom ak keneen ki ñu may jëw. day dugg dañ may iri. booy bi moo ñëw ne tubaab la. de fait làkk ay français yoo xam njalaxaan yoo xam ne français yoo xam ay tukuloo sax la gën a lool. ma di ko làkkantaa moom ndax dégg na olof ah. li ngeen wax yëpp comprendre naa ko. waa léegi loolu yëpp passé na yaa ngi may dégg xaara woo naa la téléphone am na lu ma la expliqué te li ma bëgg ñu def ko àndul ak coow te man ginnaaw yàlla benn nit bii laa am kii sama xarit la sama nit la sama lépp la. xaaral rek classe nii ngay ànd ak genre. waaw danga may déglu rek kii nit la ni ñun. te kaa wax la nag benn affaire xaaral soo bëggee sama ànd ak yow continuer faaw nga digérer ma kii. waaw noonu waaw danga may déglu nag. kii nag moom gàmmam neexut a gàmm nag.
lenn laa bëgg li ma la expliqué woon wax naa la ko par téléphone muy kaawu tonton Tafa bi. affaire financement bi. affaire financement bi. donc la mu génnee ak la des te ginnaaw yàlla moom mi waxtaan naa ci moom te sama nit la te dil bu ma mës a taxawal ci àddina man ak moom ñoo ko ànd donc xam naa ko pour loolu nag mën a continuer il fallait que ngeen juboo ngeen nekk ci jàmm. pour ñu mën a continuer ñu liggéey. wax ak dof man yow laa mën a communiquer. man dama wax ak duukat ki xam ne kii nga dugal ci ay wax nii loo wax ak ma dégg duul jëkk ñànku waaw ñànku kii non non keroog xam naa fii kii moo saa ñoo dugg ci nga bëggoon maa indi si néeg bi. dama ne la laa de Wanumbe. la laa de weeru kool bi weeru kool la laa de yow ba la laa de waa léegi yéen du ngeen ma léegi yéen man awma ci yéen cër. aw mën naa wax kii na jug dem. non kii du jug dem nag xam nga lan la nag yow nag xam nga lan la dof bu déggul jat nga. waaw baax na xam nga lan laa bëgg nag nga dégg ko mooy kii sama nit la te boo bëggee man ak yow ñu ànd ci lii te man awma lenn loo xam ne dama ko ciy daw wala ma ko ciy ragal parce que déjà yaa ñëw proposé ma loolu pour ñu àndandoo nax tonton Tafa te ginnaaw dañ koy nax nag yaa ma ko njëkk a wax dangay mën ñu ànd ak kii ñu liggéey ñu àndandoo ñu liggéey ko mënuñu ko ma tas carte gi depuis léegi yow déjà dangay bàyyi damay bañ mu seen amu fi kii dil bu ma mës a def moom laa àndal tey laa la xam day seen de tey laa la xam kii dil bu nekk def nañ ko man ak moom kii dil bu ma am te boole ma ko ci dil boobu du sotti waaw nangul ma li ma la wax léegi na dugg mais maag moom du nekk leen ci dangay nekk ak moom ci jàmm te balaa sax ñuy sori dangay yëkkati sa loxo bii nga jox ko ne ko baal maa ko ñu continuer baax ma ci woon naa ma jël ma jox la loo xoolal galaaw man loo ma ñam may naa la mais bu ma jox la galaaw baax na am ëppal kii kenn du tàngal xolam yow bàyyi loolu nag bàyyi loolu ay tooñ ak ñàkk tooñ ne ko ñànk baal ma mu jeex ne ko baal ma kon day yomb waaye du léegi affaire financement bi Père Tafa maa ngi koy indi ay papier mi ngi signé rek xamul sax yan papier laa koy ñaata moo génnagum 3 millions 3 millions mu des 17 millions mu des 17 millions 17 millions yi bandi duñ ko mooy bëgguma mu des 1000 francs yaa ngi may dégg waxal te yow am na lu ma jotoon a teg ak yow léegi man foofu ma loolu ma la tegaloon foofu la ñuy jaar man moom la laa bëgg comme koor gi xaaj na te ku ne koor lu ñuy wax korité man bëgg naa pare sama korité jënd ay sova jënd sañse bu ne muur ok intérêt boppam rek lay wax suñu intérêt bopp waxu ko fa loo ko pour ñëpp la moom boppam rek lay wax man kay kii kay baax ma faw day wax ñun ñëpp waaye mu ne ay sëfanat amal na parce que lu waa day sëfanat léegi d'accord li nga wax noonu après man xam naa dinaa la woo téléphone bu ko defee ñu waxtaan ci ñu yaatal ci mais yow 17 millions yi dinaa la wax fan la ñuy jaar ak nan la ñuy def ba récupérer 17 millions yi kon baax dégg nga ma léegi mën nga jug nga libéré wu après man dinaa fexee ma xam nañ ko neexu bokk suñu def kanamam bi wuute bu xor tonto parce que yàlla doo ko tonto day am lu ko neex waa kii man kii kan la yow kii xaw tonto Tafa moom xam nga ne kii wérul xam nga ni kii lim nekk secrétaire bi moo tax ma dugal ko ci fal ci moom laa mën a jaar pour jot xaalis kii si kii kay kii daa wil kii wilul de kii ñaari fukki dërëm bu matul ñaari juróom la sooy teg ay affaire dil danga koy teg koo xamante ma sum waay maanaam parce que xam na li mu waa koo xamante ni sawaay day dugg fay cerax bu tay bu ànd ak tan Tafa bu soo mu ko loo wax moom mën na laa dem jaar léegi nag li mu dof moo tax ngay jaar ci bopp bi jàll man kii doyuma xëy parce que ñi ko mag suut ko laay jaar seen kaw jàll kon kii ay ree la ma def waaye kii seen problème yéen ñaar bëgg naa koo xam yow ñaa ngi ko weeru koor gi ngay woo kii di bëgg koo iri dafa ndànkat dafa mu noonu waaye dafa ñëw ada mun a bonjour xanaa ma damaa xam fa nga bakka ngi ne mel dama foogoon français la xëy na pour tubaab am ni mais comme mbii policier dama foogoon français la mu ne bonjour ma laakante moom français mu laak français mu continuer ma ne mënuma que français la bàyyi moo yóbbu ko ci biir waxtaan ak moom lii rek mu daa ne dégg naa li nga wax ma ne la lan fi wax boo ko yóbbee ci biir looy waxtaan ak moom boo ko yóbbee ci biir looy waxtaan ak moom lan ngay waxtaan ak moom danga kaa xam bay waxtaan ak moom kan ak laa kës moo tax boo ko am kaa bëggoon a xam tubaab nga ko foogoon moo taxoon nga bëgg moo tax ma naa waxtaan yow da ngay duul xam nga ne doyewoo ko woon loolu yow moom ca te yow xam nga lan moo gën a bon ci àddina dof bu caga Assalaamu aleykum aleykum yee
probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76